yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal bu mottali Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal mottali moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tur doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waa nangoo liggéey te bu nite jubak jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba dénk na la suñu suba ngir mottali sa yéene bale lañu jubal wuyoo nga sa tur doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waa Xalifa lañu àndal ok asalaamaaleykum ñun de xaaf lañu àndal président Xalifa lañu di la àndal dalal di la ñun ñi Xalifa lañu àndal di la wax ne yegg si nga si dëkk bi ñu la bëggee mag ñi moom lañ bëgg yegg si nga fi nga xam moom ne lañ foofu lañ la bëgg soppee ndaw ñi moom lañ bëgg bi 16h ñoo ngi fi moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg jaral nga ñu xëy bëgg toog Sénégal Xalifa ngay bëgg toog ba 2h du matin waxuma la nga jaar si daam mi nga xam ne yàlla moo ko def si xolu commune bi bu doon moom képp si raison bi Khalifa Sall sa xel na dal lu mu fi santaane loolay am xam nga ne lii boo ko gisee rek nga xam ne daam du caaxaan góor ñi jigéen ñi dafa am ñoo sax dañoo sonn dañoo ñibbi yaakaaroon ne day demee comme nam demee woon waaye heureusement tey jii la ko yàlla dogaloon rafet na Khalifa Sall ñu ngi lay dalal di la wax ne lépp luy si yéene si réew mi yàlla na la ko yàlla jotal ak lépp loo xam ne mën nga ko téye daam na nga ko téye te commune bii nii xam ne daam moo fi ne tey moo fi nekk suba juum mënul ñàkk njumte mënul ñàkk si askan waaye boo juumee nangu ko dañuy xam ne da ngaa juumoon te li nga def rafet na dañoo juumoon bi ñuy def élection maire àndoon ak faloon keneen ku dul daam waaye bisub tey bii de moo war mën naa wànne bu fekkoon ne élection yi tey la 8h 9h 10h daam gagné ko dem maa ngi lay nuyu Modou Ndiogou maa ngi lay nuyu Modou Ndiogou dama lay yéex a seetlu quoi déggoon naa la maa ngi lay sant bu baax te di la gërëm doomi garmi nga sa yaay ku ne xam na ko Nafi Ndiogou moom moo nekk député nekkaat député bon Modou Ndiogou dara jombu la waaye nag ñun amuñ lu dul daam mooy suñu tey mooy suñu suba mooy suñu ëllëg fu mu ñu joxoñ foofu la ñuy aw lu mu ne ñu teef ko rek moom la ñuy def ñun nag suñ problème si commune bi wala si région bi sax wala si région bi mënu ma wax ne commune bi la dama naan li ñun suñ problème sur commune si région bi maanaam jeunes yi taxaw fii yëpp koo si laaj mënul laa wax ne la 12 ans yi am nañ fi benn nawetaan bu yegg wala coupe du maire bu yegg wala benn match boo xam ne daf nañ fi bu yegg ngeen la waay Khalifa président Khalifa ñoo ngi lay ñaan bis bu la yàlla joxee réew mi régime bi fi nekk liñ nekk di def xale yaa ngi dee si mbëkk mi santé bi sooxe na économique bi dara doxul mu topp réew mi di wër di yàq xaalis waaye njël Khalifa bul bokk si loolu barki Dembo Ndiaye la ñëw Kaffrine instant bi Sénégal man tal nañ leneen lu dul président buy wër na fexe na xale yi ñu toog ci réew mi liggéey moo gën ñuy dee si ndox mi moom loolu gàcceem la échec am la président dafa échec président Khalifa yàlla na la yàlla dimbale ba nga jot ci réew mi te boo si jotee yàlla na nga gën ci réew mi yàlla na réew mi gën ci yow gën ci askan bi si barki yeneen bi ngeen jéggal ma kàddu yi dañ doon ma du gudd noonu rek la mën a demee maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. donc damay nuyu mbooloo mi fi teew yëpp di leen baalu àq te di leen baal nga xam ne jotaay bi yàgg na lool waaye lépp dara waraloon ko
te dara it jarul ko ku dul monsieur le maire Dame Wilane moo waral suñu coono ànd ak moom ànd ak xaritam wóllëreem yaakaaram teyam ak ëllëgam muy monsieur Khalifa Ababacar Sall ñoo ngi lay dalal yaag sa naataango yi nga àndal ñëw fii tey ci commune Mbëlëp may wax commune Mbëlëp na ngeen xam ne ku yàlla nar a dimbale da lay wan misaal ku yàlla nar a dimbale da lay wan misaal ndax dégg naa Olof Njaay di wax ne cin bu naree neex su baxee day xeeñ kon nañ sant yàlla ci tey bi ñu amee gan gu mel nii tey ci suñu commune yaakaar naa ne ñu ko fi doog a am kon loolu sant yàlla la di sant monsieur le maire Dame Wilane moom mi nga xam ne tey comme li olof di wax su lëg lekkee alam na ko gërëmee coy kon tey yaakaar naa ne monsieur le président bu ñuy am ci yow tey di jot ci yow monsieur Dame Wilane moo ko waral ak sama notable sama xarit moo di Njoogu ñëw na fii ñëwaat fii fekk ñu fi fii ñu toog nii tey fi la ñu toogoon ak moom kon suñu xarit la suñu wër la lépp lu mu la wax ci ñun loola moo nekk ci ñun ba des sopp nañ ko wóolu nañ ko yaakaar nañ ko doyloo nañ ko suñu commune kon moom duñu ko laaj suñu jafe-jafe nag fii ñu nekk tey di commune Mbëlëp li fi suñu jafe-jafe bari na li ma ko mën a waxee en olof mooy muusum janaxu Macky Sall muusu Macky Sall rek moo koy jàpp te Sénégal dépassé na foofu Sénégal dépassé nañ foofu xoolal ndaw lii tey kii nekkagul maire nekkagul congé wala boo congé la xool ko tey moom ñaari dërëm moom du fanaan ci poosam bi nekk askan bi billaahi la si laa ilaaha illa xoolal këram ni mu mel ak kër yi nga yeneen yi nga gis nii lu ko waral dencalul kenn ñaari dërëm kii dañoo am yaakaar ci moom ba pare ni ko ngóor si waxee comment adresse Balla Dramé suba buñ ne woon ñu ngi woote 9h 10h 11h bu ñu neexee leen suñuy kayit na daan jël na maire yi xëy na heure bi nga fi ñëw si nii sax li nga ciy xam du bari wala li nga ciy gis du bari waaye bu fekkoon ñëwoon nga fi jant tey da nga gis fii mbooloo moo xam ne tey dara waral ko kulul Dame Wilane man de Khalifa Ababacar Sall mosuma ko gis waaye bi ma ko déggee rek la nekk sama xol waaye sant naa yàlla tey bi ma ko gisee. di leen wax ne yegg si ngeen seen dëkk yegg si ngeen si dëkk boo xamante ni seen dëkk la lan moo tax dëkk bi nekk seen dëkk muy dëkku Dame Wilane la dëkk bi daama ko moom lu fi daam bëgg insha allahu rabbi mooy am si mbirum parrainage yi man si lay yow keroog jour bi ngeen ko joxee visam bi daam du jóg dugg fenn day woo responsable politique bi ne leen andil leen ma seen i carte d'identité ñu takk seen i saret guddi dawal di ko këram ñu binde ko mu tam ñu yóbbu leen daam lépp lu mu bëgg si nit ñi xëy ba ngoon da koy am ñun commune Mbëlëp dañoo manqué lu bëri ñun dañoo manqué hôpital wax dëgg yàlla manqué nañ hôpital dañoo manqué yoon dañoo manqué ay école dañoo manqué ba suñu yaram yi dafa manqué wax dëgg yàlla commune Mbëlëp amul dara booy xool commune bu gën a pauvre si commune boo génnee commune Mbëlëp dootoo des ak dara wax dëgg yàlla laa wax de.
monsieur le président Khalifa Ababacar Sall ñu ngi lay wax ne commune Mbëlëb liñ gën a soxla te yaakaar ko si yow ndax mooy yaakaar ko si daam ñun suñu yaakaar yëpp si daam mii lañ ko wékk muy mag da ndaw da gune tey fekkoon da nga fay ñëw 4 heures laa wax de war na Seydina Mohamed bala ngaa dugg si biir dëkk bi dana nekk beneen problème li fi ñëw kenn xamu nu mu toll ñun daam la ñu gëm daam la ñu xam ñun buñ tëddoon ba 1 heure du matin daam wàññi na jóg leen ngeen dem defi nangam buñ ci xalaat dañuy jóg dem defi nangam ndax lan moo ko waral ni mel moo tax ñu mel noonu nit bu amee fu mu lay taxawu da nga ko fa taxawu man de lu mu soxla ñëpp ko soxla ñun moom nag hôpital moom bëgg nañ ko bëgg nañ hôpital bu baax pharmacie ndax tey da ngay gis jigéen joo xam ne day ñëw hôpital bi nga dem ñun ana ambulance ñun ambulance ba dem na doxi soxlaam ana ambulance ba dem na njaaw ana ambulance ba dem na ruuxaan ñun dañoo sonn si loolu dañoo bëgg yoon yoo xamante nii ndax ñun suñu yaay ak suñu soxna yi ndax ñun ñoo toll si mën a am soxna suñu soxna yi dañuy jógee koo seen dëkk ay 3 heures du matin guddi ñeeb leen si seret ñu war a dikk yoon yi bala nga dikk rek yow si jëm boobu da ngay yërëm jigéen jee góor gi bay jooy loolu lu ko waral mooy yoon yoo xamante ni yoon yu naqari yoo xamante nii xoolal rang bi mel ni ay kamb yoo xamante ni ay canal lañ ko ronaloon dem sa jamono ñoom si ngor ñun dañoo sonn si loolu réew mi ki ko yor dañ see tayal ñëw li nga def nii c'est la première fois nit doo ko def commune Mbëlëb kon yow Khalifa Ababacar Sall yow yaa njëkk yëg commune Mbëlëb si kaw suuf ndax koo xam ne da nga bëgg président dikk commune Mbëlëb man ba ma juddoo yàggut de mais mu ngi doog a xam te damay dégg mag ñi tamit mais mu ngi doog a xam kon ñu ngi sant di gërëm bañ a guddal ndax wax dëgg yàlla di nuyu grand bi bu baax a baax parce que daam yàgg na ma wax sa tur ku baax nga alaaj Njóogu fu mu toll da lay waxtaane guddi ak bëccëg alaaj Njóogu loolu sa mbaax moo ko waral Modou Njóogu loolu sa mbaax moo ko waral di leen wax ne dëkk bii seen dëkk la commune yëpp mooy loolu région Kaffrine sax laay wax Khalifa Ababacar Sall boo demee Dakar nga tëdd nelaw raxas say tànk aj ko ba sa kaw woo mbalit yu bon yi ñu ñëw fompal la ko nga xam ne région Kaffrine commune Mbëlëb commune Ndiogni commune Mabo yaa koy raafal te insha allahu rabbi da nga ko raafal loolu maa la ko wax wasalaamaaleykum wa rahmatulah. di sant ñëpp di gërëm ñëpp lii nga def tey jii ci dëkk bii doom ji mooy ko waral dañ lay ñaanal yàlla na ko yàlla lafal cat lafal ko saytaane lépp lu xam ne lu jublu ci moom lu ci luy xaay la yàlla na ko yàlla dëmt luñ bëgg si moom yàlla na ko yàlla def yaakaar nañ ko nangu naay liggéey gëm na lim doon bëgg na doomu aadama yi bëgg na jeunesse bëgg na ndaw yi bëgg na jigéen ñi wasalaam. yàlla nga màggali Tuuba daamoo yaay daam juddu ci manuma yar wu ci manuma doo xam ku ñaaw doo xam ku soof doo xam ku ñàkk fayda yaa jara topp yow mi ànd ak sambala ba ñaata ndaw ba nga da sona ko ñen lu mbégi di saña mbaar kon la bëgg sa maam taani bi Sëñ Fallu Mbàkke baa ngi ku ci bëgg moo di jóg ba sa ñaar la ko ci boy la leen ma daana ka lay wéyal kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu maa ngi nuyu ñëpp maa ngi nuyu waa commune Mbëlëb maa ngi nuyu waa département Birkelane wante maa ngi nuyu waa région Kaffrine ñoo ngi sant yàlla bu baax nag bi ñu yàlla mayee tey ku toll ni président Khalifa Sall war a ñëw ci commune Mbëlëb yàlla dogal ko parce que lu yàlla dogal du am
wante loolu tax ñu sant yàlla bu baax bi ñu mayee président Khalifa Sall mii tànn commune yëpp tànn département yëpp tànn région yëpp ne damay dem commune Mbëlëb mu jàppandal loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax waaye li tax parce que imam di nuyu borom dëkk di nuyu imam dëgg-dëgg guddi moo tax gisuñ leen fi wante ñun ñëpp ñoo am yéene ne teraanga yi ñu seq ak ñun ak yi ñu seq ak seen kilifa yi buñ sañoon toog ci jotaay bii wante nag dañ la nangul dim ne ngante ku nekk boo koy ku lay teewal ci fu ne bu la teewalu ci bis bu toll nii xam nañ ne guddi la parce que kilifa lañ waaye maa ngi wax ne balaa may wax lenn jeunesse commune Mbëlëb bii wallahi awa am ngeen ma sas bu réew ma sas man li tax may leen tuuti rek ma ne da ngeen a baax rek lu fi waay wax ak nu ko waxee ak nu mu ko waxee wallahi dafa gën a baax rek da ngeen a baax rek wante man xam ngeen ne ku topp Dame Wilane yàlla xam na ne sa mbaax la wante du alal may wax ne damay sant délégation bi nga xam ne ñu ngi ànd ak président Khalifa Sall wante balaa may dugg ci loolu xam nga gars yi dañoo wax ne bëgg nañ ma nekk maire wante président damay wax ne Alaaji Modou Ndiogou mii mën na ma seede yàlla def na commune Mbëlëb bii tey maa ngi nuyu nag sama monsieur le maire muy Cheikhou Thiall dama li tax ma koy wax parce que ku def dara da nga naan ko jërëjëf parce que bi ma ne ko président Khalifa Sall dafay ñëw dëgg laay adversaire politique la ñun ñaar yaakaar naa ñëpp seede nañ dund nañ lu ne ci politique wante ne mu ne ma Dame Wilane maanaam mu ne ma dinaa la luye ma oto mairie bi dinaa la ko jox maa ca def essence moo jëli Modou Mbaye moo koy delloo ci sa dërëm du ci dugg muy Cheikhou Thiall ma koy nuyu di ko jaajëfal beneen bi mooy jigéen ñi nga xam ne tey dëkkuñ ci dëkk bi te dëkk yi yeneen dëkk yi balaa maa jaajëfal dara ma jaajëfal leen parce que ñi fi toog ni ñëpp ñu bëri dëkkuñ Mbëlëb ñu bëri ñu ngi dëkk ci yeneen communes yi ñëw rassemblé toog ndeg Dame Wilane ñëw toog ndeg seen commune ñëw toog ndeg bëgg président Khalifa Sall 2024 bëgg mu nekk président yaakaar naa tey ku nekk xam na ne Dakar ku fa nekk président ku fa nekk maire nekkaat fa maire nekk fa député xam nga ne doo politicien bu ndaw ñun rek pour ñu gagné gox-goxaan yi ci dëkk yi jëfe na lool kon président Khalifa Sall ñu ngi lay jaajëfal bu baax waaye nag damay wax ne Alaaji Modou Ndiogou mii nga àndal gars yi ma leen seede déglu leen tuuti Alaaji Modou Ndiogou mii dama leen wax lu wér loo xam ne yéen ñëpp seede ngeen ko ay muusi daam sax bu ñu doon xeex mu ñëw taxaw sot ay muusi daam bu ñu doon xeex mu ñëw taxaw sot jaam lay jàppale gis ngeen ko gisati ngeen ko mu nekk koo xamante ni sama yoon ci politique defal na ma ci loolu ci àdduna wallaay yéen a ngi seede xam nga ànd nañ fi man ak moom dem fu nekk ci biir commune Mbëlëb président Khalifa yónni nañ Ndiobène Samba Lama meew Ndiobène Malem Odor amul fu muy dem te du xaar ay otom ne ma daam boo ñëw duñ dem mu nangul ma loolu otom laa jël moo ca def carburant du xaar président Khalifa Sall moom moo ca def xaalisam ne ma daam noo mën a def soo ñëw oto yi duñ dem Abdoulaye Wilane mii mën na ma seede keroog bi ñuy dem Kaffrine ñu war a dem Ndiobène Samba Lama meew Ndiobène Malem Odor yàlla xam na ne maa ngi fekk gars yi ci Dakar ga oto yaa ngi gaare mu ne leen gars yi ne ko mu ne leen bu daam ñëw ñu tourné région Kaffrine bu mu la jaaxal président région Kaffrine bu mu la jaaxal dégg nga parce que li tax man la bu mu la jaaxal ñun ñëpp jeunesse bi yëpp jigéen ñëpp taxaw nañ bëgg nañ président boo xam ne nii ku teey lay doon ku laabil lay doon ku tabe lay doon comme ni ko waa commune ba la bëggee président région Kaffrine nga am fi El Hadj Modou Ndiogou su la neex tëddal nelaw may sant suñu coordinatrice Njanaar parce que it nañ wax dëgg comme yàlla def na moo ma jiite ci département bi Kilaan te it mu ngi nii teew na te it déggante nañ jëflante nañ ma koy jaajëfal bu baax ci teewaayam waaye ma koy jaajëfal ci engagement am parce que nag adduna mooy mel noo xam ne nii nit dana la fekk ci yoon man la ci yoon nit dana ko fekk ci yoon man ko ci yoon
wante it nag xam naa ak engagement am du dëgg Sacré mooy Alaaj Dramé yaakaar naa 2 heures la fi ñëw 2 heures xoolal ku jëlee ko Sacré Alaaj Dramé jël motom dawal ko ñëw fii toog moom sax mooy dalal su ma ne kii mu ne ma daam dafa ndànk rek gars yi nga ñëw Alaaj Dramé nga ne dégg nga dégg ngeen président damay wax gars yi ma ne leen su ngeen gisee man ànd ak président Khalifa Sall yàlla xam na ne tey moom mii daf may bind message di ma ko envoyé su ma ko envoyé vocal mu liir ko fu mu nekk ma dégg xam mais loolu yombul ci ànd ak candidat bu war a gagné Sénégal mu nekk ku yaatu mu nekk ku tabe yàlla xam na ne commune Mbëlla bii ba mu fi bëgg a ñëw kenn xamu kañ la maa ngi nuyu nag sunu maire koo xam ne dañ ko bëgg gaa yëpp ko bëgg mooy Barthélémy Dias Barth ku waxul jaajëf bokk ko Sénégal ñëpp ko war a jaajëfal parce que Sénégal dañoo war a am ay gaynde njaay dañoo war a ñoo xam ni yoo xamante ni xam nga man président dama la bëgg a waxal ma présenté wu tey Abdoulaye Wilane bi nekk tey président conseil départemental nekk maire ñaari mandat Kaffrine sama mag la sin bàyyi ñoo bokk ndey ak baay sama doom bu góor mu laa ko tuddee wante taxul ma dem ci man dew ma ci affaire yi soqoo beeg pàccoo beeg yooyu doo bëgg a mbay tool boo xam ne su sottee ëllëg dañ naan Dame Wilane ci bokkoon na ñu ko doon mbay loolu laa gëm suñu neexoon ñii lekk di naan comme ñëpp wante ñoom xam nañ ñun xam nañ am na loo xam ne ni ñun xajuñ si am na ku ne parrainage bi man sama parrainage yàlla xam na ne ku ci gis ku dëkk ku ma gis waaye may lañ tuuti ku ñu gis Dame Wilane ci benn dëkk na daay parrainé wax leen kenn gisuma ci dëkkam te parrainé naa sama parrainage bu jeex man maa parrainé ñaari fan laa parrainé na leen gars yi parrainage bi jeex na parrainé li ñu doon bind doy na dama ci benn dëkk na damay parrainage gars yi ñooy takk seen i saret war seen i moto dawal ko rassemblé carte d'identité yi andi ko jox ma ko ma rappelé carte d'identité yi mu jeex tak ku def loolu man loolu commune Mbëlla yaakaar naa fi ñu jaar yëpp bu ma neexee ma yëkk sama loxo ne maa ko defagum. yow dong yaa fi ne rek. waaye dama la bëgg a waxal leen du ngeen ma gën a gore du ngeen ma gën a yéwén du ngeen ma gën a tabe wax ngeen ne Dame yéen a ma tere am dara yéen a ma tax a am dara parce que bi ñuy wax ne. dawali kan déeb ay boy pour may leen pees. takk suñu pees takk suñu saret ñëw indil la ko. dégg nga. waaw voilà léegi ñuy rassemblé gars yi dama bëgg 2024 bii ñu nekk bii président Khalifa Sall dégg viw da ca pale ba dégg ngeen waaye daal mën na seede ne ñaanal leen yàlla président Khalifa Sall mu gagné Sénégal ñaanal leen président Khalifa Sall mu gagné Sénégal yàlla na gagné bu ko gagné ma nekk meeru Mbëlëb kon sabar gi tas kon teel a jeex